pare na pour joxe 28 millions ci 30 millions yi ñu koy jiiñ waaye ba léegi nee na moom deful dara. mais non pour ñu jàpp ko dafa am Macky Sall du woon du man du yow président la woon un président de la république dafa am lu ñuy wax immunité présidentielle il faut que tamit nit ñi ñuy waxante dëgg immunité présidentielle bi xam nga mooy lan dafa am lu mu àndal. immunité bi daf lay protéger donc le président c'est la personne la plus protégée. mais beneen bi dafa am lu ñuy wax irresponsabilité présidentielle. le président ne peut être poursuivi que pour haute trahison lan mooy haute trahison. haute trahison pour ñu définir ko il faut ñu dem assemblée nationale 99 députés daje maanaam 3/5 du nombre de députés pour l'instant assemblée amul kon pour l'instant on ne peut pas l'accuser de haute trahison. bu ñu demoon ba def loolu la ñuy def mise en accusation pour ça il faut ñu dem ba assemblée voté ba pare. majorité bi su ñu amee ñoom 99 députés ñu mën a def li ñuy wax mise en accusation su ñu defee mise en accusation ba pare ñu def haute cour de justice moo tax kenn mënul poursuivre noonu président par contre nekk président mënul tere aussi ñu topp la Hissène Habré a été président daw na ñëw na Sénégal toog na fi plus de 20 ans am na fi ay doom mais bi ñu ko waree toog Macky moo créé chambre africaine bi fii parce que dañu waxoon ni dootuñu àtte benn africain CPI cour pénale internationale mais pour Hissène Habré crime contre l'humanité lañ ko toppee su ñuy wax crime contre l'humanité mooy da ngaa boom ay junni nit fii est-ce que boom na loolu est-ce que lim boom mën nañ ko qualifier de crime contre l'humanité ça c'est ñi ko war a topp ñoom ñoo ciy dem du dëgg beneen bi pour CPI Juan Branco waxoon na day dem CPI mënul dem CPI état membre moo fay dem état rek moo mën a am possibilité poursuivre nit au niveau de la CPI de la cour pénale internationale pour que nag ñu poursuivre au Sénégal il faut mise en accusation haute cour de justice donc jusqu'à présent rien n'empêche à Macky Sall d'exercer de venir au Sénégal dugg Sénégal kenn Sénégal leer na léegi nag nañ dem ci politique nag ci wàllu politique man bettuma ci moom parce que Macky Sall dafa jël candidat Amadou Ba teg ko waaye balaa muy def candidat Amadou Ba dafa ñëw jiite partem def congrès ne moom moo jiite APR kon bàyyiwul APR. Macky Sall rêve ba moo doon 3e mandat sama classe gii nga xam ñoo toog ci télé bi di ko wax ci tukulóor wax ko ci wolof tukulóor bi dama demoon ba këru ko naan xay gooto waa war di ko buri mandat ji di pawandir bi kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yi tegaloo waaw c'est battu pour ça et puis il fallait même woon nañ ko ginnaaw est-ce que moom dafa ñëw pour utiliser image am parce que nit ki mën nga ko contre mais il faut qu'on soit objectif Macky Sall am na ba tey ñu ko bëgg am na ay nit kenn du ne Macky amul mbooloo personne ne pourra dire que Macky amul ñu ànd ak moom. voilà. c'est clair. léegi est-ce que moom daa ñëw pour sauver partem dajale njabootam pour jiite liste bi pour may leen doole benn loolu benn stratégie la deuxième stratégie maa ngi lay wax sànq ni pour ñu àtte yenn ministres yi wala ab président dañuy teg haute cour de justice te pour ñu teg haute cour de justice dafa am limu député bu mu laaj muy 99 donc kon Macky dafa bëgg a root assez de députés pour ñu bañ ko yóbbu foofu mën na nekk une stratégie. pour nga xamante ni il va faire de la résistance. beneen bi su loolu weesoo sur le plan politique Macky dafay projeté wu parce que def na ñaari mandat mais amul droit rek ñetti mandat yu tegaloo léegi benn mandat bi su jeexee rien ne l'empêche par exemple mu ñëw ne 2029 day nekk candidat léegi nag ça est-ce qu'il va réussir son coup. moo tax ma naan Macky est sorti par la porte mais il veut rentrer par la fenêtre. alors c'est clair. maanaam Macky génnee nañ ko léegi nag beneen difficulté bi mu war a am booy analyser élection présidentielle yi mu mujjee def moom yi mu def 2019 58% la am gagné nee na premier tour. ñu dem élection 2024 Macky Sall candidat am 34% te candidat bi mu amoon génn na candidat bi ci li mu génn mën na yóbbaale quelques pourcents partem xaajaloo na aussi léegi qu'est-ce qui reste ci lu Macky am ak lu mu téye ça permettra de juger de savoir est-ce que
il s'est positionné donc ça c'est l'analyse politique benn analyse bi mu la ci dooleel mooy dafa am combat bu waroon am te amut Ousmane Sonko nekkul woon candidat te année yi ñu génn yëpp Ousmane Sonko la woon ak Macky combat gladiateur la woon mooy rapport de force bi nga doon wax c'est Sonko qui a gagné le rapport de force et le rapport politique est-ce que Macky n'est pas venu pour essayer de prendre sa revanche donc cette fois-ci Macky tête de liste Sonko tête de liste parce que bële Sonko daa ngemb mbërëm dugal ko ci làmb ji Macky ngemb mbërëm dugal ko ci làmb ji mbëru Sonko daan mbëru Macky léegi Macky ñëwaat na nee na dafa bëgg a def ndengeñ waa ji galgal léegi est-ce que Sonko da koy xattar bi wala da koy caxabal loolu moo koy déterminer donc en quelque sorte donc c'est un enjeu et léegi nag la véritable question c'est qu'est-ce qui fait courir Macky Sall en fait parce que moi je ne comprends pas Macky Sall parce que voilà quelqu'un boo xam ni carrière am politique moo gën a yomb yàlla da koo dimbali carrière am politique sonnu ci Macky kenn tëju ko Macky mosul fanaan commissariat Macky a été DG de Petrosen 2000 DG Petrosen ñu tas premier gouvernement bi un an après Macky remplacé Landing Savané il devient ministre de l'énergie et des mines ñu pare Macky nekk ministre des collectivités territoriales ñu pare Macky nekk ministre de l'intérieur ñu pare Macky nekk premier ministre Macky nekk président assemblée nationale Macky nekk maire de Fatick Macky nekk président xam nga ñaata fonction la Macky am Sénégal 8. yëpp matal na ko. léew nga am loolu yëpp yàlla deselu la dara chef de quartier rek nga laalul nga ñëw di xëccoo assemblée ça veut dire même bu jàlloon élection yi tu ne verras pas Macky Sall muy dem di dugg biir assemblée parce que bu demee assemblée en tant que député dina fa fekk ay booy député ñoo xam ne dañuy daal ci kam donc Macky def ko pour nekk député mais def ko def pour protéger boppam mais daf ko def pour téye njabootam. C'est important, exactement. Donc, nous, non, au soir du 17 novembre, le combat justement. On verra. Le verdict final. Alors, on se quitte, chers téléspectateurs, avec justement scandale, peut-être l'Oligne Bolé, Azer, avec Onas Benahami, convoqué Cheikh Dian, force dans notre section de recherche. jëmale si mbirum ak ki nga xam ne que moo di Cheikh Tidiane Dièye waaye itam Azer aussi plainte pour Abass Fall contre ki nga xam ne que moo di Adama Gaye d'où ce dernier a pu justement exiler Adama. Adama nee na mënu bokk réew mi Sonko ak Diomaye. ah lu tax. moo tax mu dem. nee na dem na de. ah kon xanaa lu tax mu dem. nee na réew mi daal fi xewoon daal mooy si mooy ñëwaat dictature Macky Sall. ah mais c'est que tamit. man ci ay principe laay dox. ok yàlla dimbali na ma nag nekk naa fi juróom-ñetti at saa may def émission damay léemu. parce que tolloon nañ foo xam ne dëkk bi daa mel lido man mii j'ai pris énormément de risques donc ñëw naa ñu saboter sama oto dindi sama pono yi yàlla ma dimbali am na jamono boo xam ne boo fanaanee fii tey xëy ngay fanaan suba mais on le faisait parce que dañu gëm ni suñu réew moo tax ñu di ko def et bu jëree ñu def ko dañ koy defaat pour man Adama Gaye nit il faut avoir le courage de tes actes parce que mënoo toog nga yëkkati ay kàddu nga bind ko nga ne Abass Fall dañ ko corrompre ci 5 milliards jënd na kër gu bees ay immeuble ci ay millions yaa ko wax noonu soo demee bay wax dara na fekk mu nekk lu dëgër ba fu ñu la woo nga ne man maa ko wax mais nga wax sa wax ba pare ñu porter la plainte nga ne xaar ma jël samay bagage maa ngi daw ndax dëkk bi dictature la. ku ma am ndey ak ku ma am. oui mais mooy am si yoon la wala jàmbaar man gëwuma loolu. xaw ma Abass Fall sama yoon newul ci Abass Fall waxuma moo def waxuma deful mais je suis d'accord ak moom que jiin nañ ko mu dem ci yoon porter plainte su ko defee ki ko jiin indi preuve yooyu c'est aussi simple tu ne peux pas accuser une personne ba pare tu te débines pour man c'est de la lâcheté man loolu laa ko jàppee aw ma ci commentaire man xaw ma Samba xaw ma Demba man mënuma ma toog fii ci micro ma ne Fallou yow dangaa sàcc Sénégal 5 yaa sàcc micro yi xaalis bi jël nga ko dugal nga ko fële Fallou dem ne ma porté naa la plainte parce que da nga maa jiin rek ma ne man maa ngi daw génn dëkk bi ndax Sonko Diomaye dañuy tëjee c'est de la lâcheté quand tu dis des choses il faut avoir le courage de les assumer man loolu laa gëm man xaw ma keneen.
il n'a qu'à assumer après nag bu ñu fi wax yooyu il faut pas se victimiser c'est aussi simple parce que c'est une affaire extrêmement grave tu accuses une personne de 5 milliards ci xaalis boo xam ni ci wàllu courant la bi nga koy accuser xamoon ni am na papa am na yaay am na doom am na ay mbokk amul dignité am amul honneur am bu jàppee ni da nga ko accuser tey nga ko accuser mu xëy suba teel dem yóbbu porter plainte yow kay da ngaa war a kontaan bu dee dëgg la si yow da ngaa war a daw yenu preuve yi ne leen preuve yaa ngi nii ne kii sàcc la voilà da nga ma mës a toog man ma dégg fii toog fi ne diw sàcc la du ma ko def parce que su ma ko waxee aw fu ma ko teg du ma ko def mais su ma demee ba koy def dama koy ñeme booy def dara da nga koy ñeme mais def loolu ba pare yokku su daw ça c'est de la lâcheté c'est aussi simple y a pas à chercher midi à 14 heures.